bismillahi rahmaani rahim. Lii njariñ la dane ko wax ci diggante tisbaar ak takkusaan gune ci weeru ndayi koor mooy rajab moom lañ génn ak weeru baraxlu wii mooy weeru Shaabaan wii ñu nekk fi mu ne ak weeru yi ñëw yi bëgg a ñëw yi ci topp mooy weeru Ramadan. diggante tisbaar ak takkusaan boo ci waxee astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum wa atubu ilayhi tawbata abdin zalimin la yamliku li nafsihi darran wala nafhan wala mawtan wala hayatan wala nushura. loolu boo ko waxee ci diggante tisbaar ak takkusaan ci yetti weer yi ma wax, yàlla day wax yéen samay malaaka lakk leen ay jëfam yu ñaaw. maanaam boo ko waxee rek yàlla di digal malaaka yi ne leen sama jaam bii wax lii lakk leen téere yi jëfam yu ñaaw. loolu mooy njëgalu yàlla. kon ñaan gu neex a def la ko xam ne bariwut yomb naa def te bari na ngëneel ndax njëgalu yàlla moom ci la lépp xaj.